Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum everybody, Mr Thiam Game yow family 221 TV guys, comme ni mu koy faral di waxee tout mais respect gars tey dama am lu ma nag trop bi ma yeewoo di gis ay images yoo xamante ni dafa ñaaw ci gis-gis dafa ñaaw ci ki nga xamante ni mooy nit ki nga xamante ni moom ci moom la image yu ñaaw yooyu noonu tege muy suñu maam Khalifa Babacar radiyallahu taala anhu yàlla na ko suñu borom xare ci àddina yu gën a kawe taf ñu ci barkeem yokku leeram ci bépp doomu aadama rawatina doomu julli tey ñu yeewu gis ni que dafa am koo xamante ni wala ñoo xamante ni dañoo saccagé photo maam Khalifa Babacar duma ci sori lu tax duma ci sori mooy contexte bi ñu nekk man ci contexte boobu noonu laay waxee parce que ki ñame def lii bu dee jullit la ab doon jullitam war nañ ko xoolaat ndax ki mu xotti photom la ki mu xotti nataalam wala ki mu toroxal nataalam bu dee murit tijaan xaadir laayeen ñeseen canaba ak kër diine boo mënti bokk Sénégal pour man noo kon yow sa ngëm des na bu dee benn ci kër diine yooyu nga bokk wala beneen bu mu mënti doon nekk Sénégal noo kon yow sa ngëm-ngëm des na wala sa doon ab taalibe des na mais lu tax ma ni man ci contexte bi laay waxee gis nañ jaamu seytaane yi gis nañ ñu tegee seen bët Sénégal parce que peut-être ñu ngi bëgg a dugal yenn yoo xamante ni seen mbir la ñu koy bëgg a dugal Sénégal mais ñëpp dañoo ne lànk bañ parce que ku wax Sénégal wax islam suñu mag yu baax yi fi nekk way wuñ fi saxal ak way wuñ fi bàyyi dootul fayati mukk ba ilaa yow mi diin yàlla na yéex xanaa kañ te ñu naan day gën a yokk di dem rek taal bi day gën a yokk di dem rek ma jàpp ni ki def lii lan la war a jublu ci defin bi moom lan la ci war a jublu ba tax mu war a mën a tiim photo suñ Babacar Sy nataalu suñ Babacar Sy yàqate ko noonu toj ko noonu moom ban plaisir la ciy am ak lan la ci jublu parce que man gëmuma ni murid def na nii gëmuma ni tijaan la ko def gëmuma ni xaadir la ko def wala ñeseen wala beneen xeetu kër diine boo xamante ni taalibe boo xamante ni bokk nga ci benn ci kër diine yi nga xamante ni ñu ngi koy naw Sénégal di ko naw fépp foo dem ci àdduna bu dee ci nga bokk nag yow sa doon ab taalibe xamal ni loolu mbubu bay sol la rek waaye buñ xaree ci xol bi li ci ne doonul taalibe ndax jegewul doon jiko taalibe ndax taalibe day ormal ki nga xamante ni mooy mbokku taalibeem asumala ki nga xamante ni moo koy teg moom la yaakaar ni bu ko toppee amaana dina ko mën a gindi ci yoon bi nga xamante ni mooy yoon siraatal mustaqim moo tax ma ni lii man pour man y a quelque chose derrière même su fekkente ne ni nit ki ab tayefam la ko defee sax war nañu xoolaat kooku ndax wér na wala wérul ndax mi ngi ak sagom wala nekkut ak sagom au cas contraire nag man ba léegi nit ki ak ku mu mënti doon damay jàpp ni moom ak jaamu seytaane yi nga xamante ni fan yii nii yëpp gis nga leen ñu ngi leen di xeex biir Sénégal man damay jàpp ni yow ak ñoom yéen a bokk benn camp parce que tooxal nataalu suñ Babacar mooy bëgg a tooxal jëmm bi donte jëmm ji sax kenn mënu ko tooxal ndax moom moo fi toogoon ne bu ma rusuloon sama baay ku ma woo ci sama photo ma woo la te bu ñu fàtte mukk martu suñ Babacar wallahi azim ku ma bëgguma dal dina la dal kon yow muy def lii boo nelawee rek ma xam ne jàmbaar nga ñu ngi koy nakarlu di ko ñaawlu ba fu ñaawlu yem lu ñu ci góobe na gar ko ñun ay taalibe Cheikh lañ ay taalibe Cheikh Ahmed Tidiane lañ te ñoo gëm Cheikh Ahmed Tidiane donte nag suñ njabootu waa kër bàyyi nañ jokk ay taalibe Cheikh lañ te ñoo gëm Cheikh gëm njabootu Cheikh bu weesoo loolu nag amul benn kër diine boo xamante ni joxuñu la cër wala respecté wuñ la parce que Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar tey murid dañoo mer xaadir yi dañoo mer te ngay dugg ci internet bi gis yenn commentaire wala ñenn ñi di wax nga dégg ku la ne man murid laa waaye lii daf ma métti nga gis mu leer na nu mu koy méttee kooku noonu lay méttee xaadir bi noonu lay méttee taalibe ñeseen bi noonu lay méttee taalibe keneen ak keneen parce que Sénégal la benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar boo laalee murid bi laal nga tijaan bi boo laalee tijaan bi laal nga ñeseen bi boo laalee ñeseen bi laal nga laayeen ni ainsi de suite parce que Sénégal la benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar lii nag dama jàpp ni
noonu seytaane yi noonu askan wi muy seytaane yi nga xamante ni ñu ngi leen di xeex biir Sénégal seytaane yi nga xamante ni bëgg nañu am lu ñu teg Sénégal te ba léegi askan wi nangu ko pour man ñooñu ñoo làkk ci ginnaaw lii wala boog ki ko def boog man damay jàpp ne ci ñooñu la bokk ndax lii dafa sensible de trop dañ leen ci def très attention xool nañu bunt bu nekk xamuñu fu ñu jaar nii ne léegi nag diine ji rek la ñu mën a jaar ci diine ji rek la ñu mën a jaar bu ñu defee lii ñu ne ñenn ñoo ko def peut-être yeneen camp yi la wala boog yeneen kër diine yi la ainsi de suite loolu mooy ñëw yee fitna waaye nag Sénégal bu ñu yaakaaree ne loolu moo nar a yee fitna Sénégal yéen a ngi nax seen bopp bu ngeen di yaakaaree ni yàq foto suñ Babacar nataalu suñ Babacar Sy mooy tax nit ñi di xalaat ni beneen kër diine la wala beneen kër diine la ba tax ñu nar noonoo suñu biir wallahi ajum yéen a ngi nax seen bopp dañu nekk ay taalibe Cheikh gëm Cheikh nag moo tax ñu am lu ñu naqari bu ñu nekkuloon taalibe Cheikh sax daf ñu nakkar asumala ñu doon taalibe Cheikh waaye ki def lii wala ñu def lii martaba Serigne Babacar Sy bi daal na leen dal ci barke Cheikh Tidiane ci barke sa baay Mame Hadj Malick Sy gars yi li moo nekkoon vidéo bi tey Mister Thiam comme d'hab Family 221 TV guys comme ni mu koy faral di waxee bu ñuy fàtte abonné like di partager des vidéos la famille encore une fois respect